salaamaaleykum yow mi waay si vidéo bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te partagé bés bi tëdd notification bi loolu lay waral vidéo bu ñu dugal nga mën ko jot en temps réel jaajëf. Seex Saaliwu tax ba weetuma waay te duma dox di ñeetaane man sant naa la Mbàkke. Seex Saaliwu tax ba weetuma waay te duma dox di ñeetaane man sant naa la Mbàkke. xamu naa ne yaa ma duwaay te ku la def wéetal du weet dootuma jaaxleeti man sant naa la Mbàkke. ya aw siraatal mustaqim doon jaamu yàlla mi karim musula jàdd benn yoon man sant naa la Mbàkke. moom lu du diine ñoru ko te daaraam yi le firndeel na ko te ñim defar bari na noo man sant naa la Mbàkke. ku santulit man sant naa ku jekkulit man jekk naa ñeewuma kenn ndax Saaliwu man sant naa la Mbàkke. yërmandeem jayaatu na bëggug ndawam ga yaatu na talaabiram ga yaatu na man sant naa la Mbàkke. yaa man ci soxla yow yaa gaaw ci aajo yitam walaay Mbàkke yaa ma sagal man sant naa la Mbàkke. Seex Saaliwooy sama wurus Maam Saaliwooy sama jamaa teg siita mooy sama or man sant naa la Mbàkke. da doon ku xam rabbul wara te sopp lool xayral wara ndax moom moo di xawsul wara man sant naa la Mbàkke. yaa gën si man sama baay yaa gën si man sama yaay keneen itam jërul di wax man sant naa la Mbàkke. ku mel ni kii maa ko fi am yéen it nee leen ñoo ko fi am kon nanu leen di roy si moom te di ko sant Mbàkke. kenn mos la gis sasam wu booy daawul daw ku koy musloo ko jooy yaa jara way te jara jooy man sant naa la Mbàkke. naa wax lu jëm ci ak demam mu doon lu tiis ci am atam réew mépp seen bët yi lëndëm tey seexi naa Seex Saaliwu. fii yow mi jumati la buur ngir wuy ji yàlla mi di buur sunu dënn yépp fof di riir tey seexi naa Seex Saaliwu. yawmal xiyaam bu doon lingeer aljuma ji wala di beer dinaa ko seeti te del siwaat tey seexi naa Seex Saaliwu. naqar wu rëy wi nu àndal guddik aljuma la nu dal mu mel ni courant ci sunu xol cey seexi naa Seex Saaliwu. defal nga réew mi loo yëgul defar gone yi kenn dëngul ñu di murit yuy jëf ndigal cey seexi naa Seex Saaliwu. ñépp la jooy bisub keroog xëlëf xëlëf ji bari lool
kenn xamatul fu doon sa baax cey Seexina Seex Saaliw safar yi taal wata yi buur Tuuba di mel ni ak màggal xorom bu ku ne di jooy cey Seexina Seex Saaliw le 28 décembre man bu ma yaboot def lab jàmbur ndax yaa ñu xañ saa sang ba cey Seexina Seex Saaliw kon nanu sax di ko ñaanal bur Yàlla mi fayal nu ko tan sax ci lim digle woon bés bi tëdd notification bi loolu lay waral vidéo bu ñu dugal nga mën ko jot en temps réel jaajëf